salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi tey nag ñi ngi fii ci Ndar comme ni ñu leen ko waxee woon ci tàmbali bi fële rek bi ñu nekkee gouvernance am benn journée boo xam ne dañ fay ñëw ànd ak kilifa gi docteur Balla Mbacké Mboup ci concept topp tànki sëriñ bi waaye nag ci yitte yi mbokki taalibe yi ñetti fan yoo xam ne dañ koy tegale di ci sant sëriñ bi di ko ci fàttaliku ci ñëwam bu tedd boobu nga xam ne ànd na ko nasaraan si dem xarit ji l'islam ba dikki indi ndam li fii fi Ndar jaar ak moom soog a wéy ci yeneen barab yi nga xam ne fa la ko suñu borom joxoñoon sëñ Ablaye Diène la ñu feggool ni suñu wetuk ndijoor sëñ Mbacké Fall suñu wetuk càmmoñ sànq moom la ñu àndaloon visite guidée bi ñu bàyyi sëñ Ablaye mu nuyoo ci micro Khidma 28 bu ko defee sëñ Mbacké moom day sof rek ci barab yi ñu jot a jaar yëpp rek mu defal ñu ko de façon ramassée retracé waatal ñu un peu historique gu barab yooyu kon sëñ Ablaye ñu ngi lay nuyu di la siyaare di la ndokkeel ci barab bii nga xam ne nag moom la ñu fekk muy jàkkay seng xam naa ne ku gis barab bi ni mu mel da nga xam ne taarixu seng rek moo fi nekkoon waaye jëmmi xar kanamu barab bi moom soppiku na ndax loolu mandargam sëñ Touba lay tekki kon bismillah ci ay kàddu. waaw jërëjëf jóg leen di nuyu di leen ziar leen sant seen teewaay fii ci Ndar ñu wax nag fii ci biir Balakos waaw yéen waa Khidma 28 TV leen sant bu baax a baax a baax ci tànk yi ngeen di jaar ngir xencuwaat maanaam jaar sëñ Touba fii ci Ndar Ndar nag buñ ko xamee xam ni sëñ Touba def na fi ne xam ni waxuma def ko fenn waaye def na fi lu ëpp li mu def fii def ko feneen ndax boo xoolee ku tedd ki jamono yi nga xam ne leena lu yegg si ne fii ci Ndar booy xool le 12 août la dugg ci fii ci Ndar ñu fi dugg see leena nu colonel commandant bi nga xam ni dénkoon nañ ko ku tedd ki mu nekkaloon moom fii ñuy wax tey laboratoire muy banque de sang commandant bi moo yoroon sécurité comme ni ñu koy waxee mais noonu jamono ji nga xam ni bi mu nekkee foofu banque de sang buñ ko daan bàyyi wala heure bu daan am liberté pour génn fii laan ñëw di julli see waaw fii it dafa daa ñëw di fi mottali ay bindam di fi wetulu ko borom bi ab diir mu delluwaat wala mu jógee fii dem fii ñu wax xayaar mee nga tey di ko def ba ab diir dégg naa bis bi sëñ bi ñëwee nañ ko wutal ku fi dëkk ku fi jege maanaam te jamono yooyu nag ku dëkk fii jafe woon na ndax fii àll woon ay dëkk ay tool ñuy xool ba gis góor gu ñuy wax maanaam waajuru góor gi amaat ba bi sëñ bi ñëwee mu ni ko foo dëkke mu ni ko nee ca kanam mu ni ko na ngeen ma ormal barab bi te ngay saytul ma ko te xam ne suñu borom nangu na samay ñaan boobu nag sëñ bi mu demee mag ñee xam ni jotoon nañu xam barab bi ñu jottale ko góor gi ba jaañ moom moo jëkk dëkk fii à côté bi fi góor gi dëkkee wutal ko ay sàkket maanaam pour ràññee barab bi ñu dem ba jëmmi jamono nag comme que Ndar moom murit tumuranke woon na fi loolu ay jamono waa kër Maam Mourou Mbodj dëkk si fii ci koñ bi ñu xam si góor gi Maam Mourou Mbodj góor gi Maam Falilou Mbodj góor gi Maam Saliou Mbodj ñoom ñi nga xam ne ay Baay Faal noonu nag bëgg sëñ Touba loolu yëg ni sëñ Touba teg na fi tànkam ñu fa fee dëkk nag léegi jógeetuñ fi góor gi Maam Mourou Mbodj teg fi tànkam ni comme fu sëñ Touba teg na fi tànkam ne man de fee teg naa fi sama tànk ba ñu fay jóge ba faaw kuy ñëw fekk ka fi kuy dem bàyyi ka fi bi mag ñi nekkee si liggéey boobu ba nu xam ne gis nañ ni liggéey bi mi ngi waaj a koñ bi maanaam barab mi ngi waaj nekk di si yoon ñu ni kon war nañ ko gën a dëgëral sëriñ wut nag zinc yooyu moo muy taarixu jàkkay zinc ñu wut ay zinc wut ay bant wut ciment pour gën ko dëgëral jamono yi nag ñu doon liggéey pour yeesalaat barab bi leen bis ñëw ñu génn fi mbalit mu bare bi ñu demee ba nga xam ne maanaam war nañu waajal ñu ni kon mbaram nañ ko lakki sëñ Mamour Mbodj leen déedéet nañ ko gas suul ndax fépp sëñ mës a nekk lu ñu fa fekk nañ ko fa delloo nañ ko ormal bi ñuy gas nag leenoon pour suul mbalit moomu si la ndox tàmbalee génn si kàmb boobu waaye ndox mi aussi buñ ko mosee da du ndox mu neex waaye gis nañ ni ndox mi ni mu ñëwee mi ngi meloon na tuyau bu nu bënn waaye tuyau fii ndox amu fi woon ndox SDE amu fi woon seen xel dem si li sëñ waxoon que ni suñu borom ne nangu la fi ay ñaanam te ñaan bu nangu moom xëy na mën na wax ne ndox rek mën na koy fi ma koy firndeel kon ñu ni comme que ñoo ngi gas te lim ngi ñëw nañu wut benn barigu dugal ko si pour ràññee ko moo waral tey teen bii tey ngeen gis ne mu dem ba mu woon teen bi matul 1 mètre
xëy na li ñu yokkaat barab bi yëkkati élévation barab bi moo tax mais da nga daan toog di tànk teen bi ñuy dem ba 1965 mag ñi nga xam ni góor gi baara Mbóoj góor gi baara Sàmb moom mi nga xam ne mi ngi dëkk fii Angle-Tal Pikine Angle-Tal moom su boobu moo ni ma sëñ Saliou ñëw na fi noonu seet soxna May bu sëñ Abdou Lahad ndax soxna May bu sëñ Abdou Lahad fii la jàngee nasaraan ba léegi mi ngi Touba yor fa franco-arabe bu mag soxna May bu sëñ Abdou Lahad Mbàkke léegi bi mu fi ñëwee bay ba sëñ Saliou bi mu fi ñëwee bay waaj dem si la wax góor gi baara Sàmb moom ni ko waa fan nañ ni fa la sëñ bi daan jullee te teen ba fay mu ni ko Mbàkke mi ngi sa beneen wàll ba de mu ko daan fa yegg léegi mu ñëw ñu ubbi ko bunt bi mu julli fi ñaar rakk góor gi mooy nett leen bi sëñ bi di julli ba ab diir leen a gis na sëñ Saliou maanaam tàngoor bi ka fi fekk bi muy dugg indaale wu ko leen a yëre bi mu soloon mi ngi fees tellat xéwal leen bi sëñ bi jógee ni ko sàmm mu ni ko mbaay mu ne ana tey mu ne ko teen baa ngi nii mu ngi ko nanu yegg suuf mu ngi ko dama bëggoon xam la mooy taarix bi c'est que sëñ Baara nettal li nga xam ni moom laa la net ndax lii nii laa toogee sëñ Baara nettal na ma ko léegi bi sëñ Saliou jógee bi sëñ Saliou bi mu ko nekk sëñ Saliou ni ko si waruwaay am na satal bu fa nekk bu def bu sell foo sotti ndox moomee ngeen di ma satal bi léegi bi mu ko indilee mu duy ko bi mu ko dee ba mu fees mu ne ko sàmm mu ne ko Mbàkke mu ne ko xam nga lii lu ma koy def mu ne ko déedéet mu ne ko kii de genn waay gi naa ko jëriñoo mu ne genn waay naa dem ba aynu sotti ko fa képp kuy taalibe soo fi mu yegg si nga barkeelu si mu ngi xamal ni pas-pas booy am mbéj fi lu mu fas suñu borom mën na ko defal loolu sëñ Saliou seete na ko si barab bi ñaari rakk yi nga xam ne maanaam saa su ne bu fi ngay ubbee mu le di ut mu dëppoot jeewal fii na ko ubbee si buntu barab bi te moket yi fi nekk nii yi nga xam ne juróom-ñaar la woon ñoo ngi fii si biir ñu denc bu sëñ Mourtala bi muy julli ñaar rakk yi bi mu koy jëkk jiite moket yi dañ ko daan jël saa su ne di ko fiy jëlee di ko yóbbu place Faidherbe bi ñu koy jullee baab diir ñu koy delloo si waat kon muy wane ne barab bi daal barabu ñaan la barab bi nga xam sëñ moo ko bëggaloo boppam ndax fépp fu ñu ko mën yóbbu si Ndar tubaab beeg fi yóbbu mais fii moo fi daan ñëw si nafseem ak si dalam moo tax xëy na mu dem ba ñu doon bu mu doon fu ñuy mën di jullee waxtu juróom waaw mooy fi mu nekk ni daal sëñ Ablaye li nga wax dafa am lu ma ci marqué ndax jamono bi ko mag ñi di def seng booba seng defe naa ne mooy wecc suñ tabax yi tey ñi ngi nuyuwaale nag soxna Mayum sëñ Ablaye yaa ko tudd léegi ci biir xam naa ko bu baax a baax ndax doomam daanaa ko defal cours à domicile maa ngi koy nuyu di ko siyaare bu seetaanee vidéo bi dana xam li ma wax kon xam naa dañuy gestu rek ci sëñ Mbacke Fall moom it jox ko mu retracé ñu un peu fi ñu jotoon a jaar bu ko defee sëñ Ablaye ñu doog a dikk ci yow ci laaj bu mujj bi ñu tëjee ko jotaay bi sëñ Mbacke kon ànd nañu sànq ak kilifa gi docteur Balla Mbacke Mbuub jaar ci barab yi ak équipe technique bi yëpp nag ñu bëgg rek nga retracé wàllu ñu un peu barab yi ñu jotoon a jaar tamit ay barab yi barkeelu inshallah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñeen di siyaar di leen jox seen wàccuwaay macha allah di leen wax ni am nañ mbégte lool ci liggéey l'islam bi nga xamante ni yeneen koy liggéey rawatina daa jaxsoog boromam ba nga xamante ni fépp fu mu jaar rek ñaanoon na borom mu doon jàkk wala juma te loolu sëñ jëwriñ war na ci xam bu baax incha allah fii ñu nekk nag comme nag sëñ Abdoulahi waxee nga xamante ni moom mooy jëwriñ barab bi moom mooy toppatoo barab bi moo koy yeesal ba nga xamante ni mbokk taalibe yi fu ñu mën a ne buñ ko wooyee day bàyyi yitteem ñëw ubbil barab bi gaa yi siyaar ko nga xamante ni bërëbu ñaan la te tamit le 10 août comme ni nga ko waxee fii la ñuy tàmbalee ñaar rakk yi jëm le 5 septembre ba le 6 ba le 7 comme ni ma ko waxee nag ci jaar-jaaru sëriñ bi demoon nañu kër Ahmed Khoureysine dem nañ fa siyaare dem nañu bureau ba ca Ndar le 5 septembre fi sëñ Touba jullee woon ñaar rakk yi dem nañu Roña Nord nga xamante ni foofu mooy barab Cheikhul Khadim bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Baye Diop moo ko jiite woon daanaka chaque àjjuma di fi wàcce kaamil comme ni ñu fekkee ci liggéey bi foofu demoon nañ tamit jardin de Saint toolu buur fi nga xamante ni maanaam foofu lañ ko boole woon ak gaynde gi àndoon nañ fa biñ ñëppee ci moom nag ci lañ ñëw fii nga xamante ni mooy jàkkee Zeng Balakoos nga xamante ni sëriñ bi jaar na fi xanaa ak xayaar meng incha allahu rabbi daañ topp liggéey bi ba mu mat incha allahu rabbi jëwriñ sëñ Mbacke ñuy fàttali ne kër Ahmed Khoureysine ngoog nga wax sëñ Ahmed Khoureysine sëñ bi fa la tàmbalee xasida ak asiru wan ko sëñ Ahmadou Ndiaye maa béy ni ko sëñ Balla doon junje sànq loolu ñoo ko ci dolli kon bu ko defee dañuy gestu rek ci sëñ Abdoulahi bàyyi la nga def say kaddu yu tàggatoo siyaare waaleel ñu nag magi murit yi nga xam ne ñoo wër barab bi fi mu ne di ko saytu di ko dundal di ci dabu ngërëmul sëñ Tuubaa ci micro Khidma 28 ndax kaddu gi moom mën naa jote fu ne incha allah. waaw da nga tudd léegi ni yaa ngi ziar soxna May moom waaye soxna May su boobu ñëw na fii 2014 ndax bi mu fi ñëwee man xaw ma woon ni moom la sax dama toog nii ñu ne ma am na kilifa gu ñëw di ziar si bi mu ñëwee ma ubbil ko
après ma koy nettali taarixu barab bi di ko nettali ba ñëw si tur soxna May di ko nettali ba ñëw si tur soxna May ma pare mënu ma wax est-ce que xam nga soxna May moom ma ne ko xaw ma ko de mënu ma soxna May de moo nekk nii mënu ma li ngay wax nii nag man maa ngi koy fàttaliku boobu tout tànk laan bi fi bàyyi Saliou du ñëw boobu tout tànk laan woon waxoon na su jógee foofu dana ñëw jaar ci barab bi boobu la amoon yéene waaye 2014 la ko suñu borom defal yéene mu ñëw mottali yéene bi mu amoon si barab bi. kon sëñ Ibrahima loolu lañ naan lu waaye di wax rek na ko leer. ndax boo fa waxoon leneen moom mën naa am da nga am kersa. kon alhamdulilah bi nga xam ne li nga wax lépp rek wér na. dëgg la ñuy ziar nag comme ni ñu koy waxee rek saa su ne mag ñi nga xam ñooy waa sëñ Mamour Mbodj ndax yàlla def na ni ñoom la sëñ Touba cërale barab bi ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax sëñ Bass moom mooy xalifa moom lañ jëloo ji ak sëñ ak Baye Mbaye Ndiogu Guèye ñoo ngi koy ziar bu baax a baax ak ñi nga xam ne ñooy dundal kaamil bi nga xam ni sëñ bi aussi soxna Asu Gaawoon santaane woon naka ñu ko fi wàcce ajuma bu nekk kon kaamil bi léegi bi ñu si jógee tey ji moo nekk ni sax seen gannaaw kon kaamil bi ndigalu soxna Asu Gaawoon la soxna Asu Gaawoon sama soppe bi bokkoon na si ñi nga xam ñoo ko santaane woon rofaaliti woon ay xasida yi nga xam ne heure bu leen pare si kaamil bi kenn ko faral di barkeeloo di ziar aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jiite waxtu juróom bi muy imam sëñ Ousseynou Seck sëñ Habib Guèye ak imaam yi nga xam ñoo may topp si ñoom ak ñi nga xam ñëpp ñoo fi nekk ñëw rek di dundal barab ñu ngi leen ziar bu baax. yeneen bis yu mel ne ay laylatul xadar ay weeru koor yëpp barab bi leen ko fiy dundal. waaw ñoo ngi fiy dundal laylatul xadar dañ ko fiy dundal saa su kooku yàgg na ak li ñuy wax furku bi ren daaw nañ ko tàmbali dundal te am incha allah am nañu yéene di ko dundal ba weer bi jeex incha allah ak guddi laylatul xadar ak màggalu poroxaan dañ ko fiy màggal. ci ñu mënta dem ñu dajaloo fi. dañ koy wax saa fii dañ koy defal saa su ne. at ni si Shaabaan bi dañ ko fiy màggal. waaw at ñaar rakk yi nga xam ne maanaam moom mooy matal lépp dañ ko fiy màggal saa su ne waaw. kon sëñ Mbacké kàddu yi ngay tëjee it. waaw di santaat Serigne Touba bu wér di leen sant bu baax wax dëgg yàlla di leen wax ni macha allah am nañ mbégte bu baax a baax ci 28 TV wax dëgg yàlla di leen santaat bu baax a baax di amaat tawfiix di ñaan si Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak si Modou Mbène Fall wax dëgg yàlla liggéey bi rafet na lool di leen sant di leen gërëm macha allah. salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala maahin mal absa wa safar salaatu في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبصر والسفر